bismillah cay suñu politiciens yi lé suñu quotidien ne jiite réew mi ba pare jiite tamit sa parti way Samba cumul la waaw jàppal ni ña nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ànd ak Macky Sall di majorité ba day yeeyuñ ca yàbbi wuñ ca c'est le statu quo mbir ma daal fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni lée waaye waa société civile ba day ña nga teg pression nag waa nguur gi lée loolu daa war a dak dëgg la parce que Ababacar Fall gra rek waaw nee na gis nga suñu président yi ñoo war a jàng dara de par parloo gi lañ war a baax Macky Sall ci boppam laa lay wax nii gis nga coow yi lée war naa def kéemtalaay kàttanam laa lay wax nii ba du cane être au-dessus de la mêlée dëgg la bal doy do njaay waaw nee na xam nga dindi fi loolee maanaam nekk président ba pare nekk tam njiital parti loolu buñ ko fi dindee day gën a dooleel gën a jox daraja fonction président de la république dëgg la moo njaay Cissé nee na dañ koo war a gën a yaatal sax forme de cumul yi ci boppam kon lañ fi war a tere benn nit rek nga gis ko mu yor fukki bureau ak fukk ak juróom-ñett loolee du yoon professeur Jean Charles Biagui ci yéeni kaay gi nee na gis nga suñu politiciens yii lena leen intéressé aki moo lépp lii ruus tamit ñu jël politiciens yi lii moo leen intéressé de la quotidien yi rek ne oto yi nga xam ne nag maanaam gouvernement bi da ko jënd ni lée waaw Macky Sall day denc na caabi yéen nag laase dëgg la Macky kay dëgg na fane Le Soleil yéen kaay ne moom Macky Sall ci boppam nee na njëndum oto moom ci mim réew administration bi de loolee jeex na dakal nañu ko Les Échos yéen kaay ne dëgg la Macky Sall kay ndaataata la xak gundaa naat ak noos gi nga xam ne nag maanaam moo am kon ci administration bi lée ni ñuy jëndee oto yi waaw nee na loolee dakk na te tey ji la ci alxamis ji day la décision bi wàcc allahu akbar ca lay door mesures yi kon ci lay dugg en rigueur waaw Libération yéen kaay ne ndaataata la xak gundaa naat ak noos gi nga xam ne kon administration bi dañ ko doon def nag ci lu jëm ci wàllu jënd oto yi lée Macky Sall nee na loolee na dakk mais xoolal ma ARTP ñaari ngandi oto yoo xam ne kon téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay millions lañ ko jëndee allahu akbar la ilaha illallah 147 millions nag laa la wax dama ne la gis nga Macky Sall kay dafa maire démb ca conseil des ministres ba ma maar day taali laa la wax nee na wàllum jëndug oto moom ci administration bi loolee jeex na agence yi waxaalewul ay mbiram ak société nationale yi kenn dootu fi jënd oto nag laa la wax l'observateur ne man kay maa lay wax lan moo tax ba Macky Sall ne jëndum oto moom ci administration bi lée loolee moom jeex na lu leer laa la wax parce que ab njuuj njaaj di ab maguy boo xam ne juróomi milliards waaw mbir ma Macky da koo gis mbir maa fay dëgg la te gars yi dañ doon jënd ay oto laa lay wax ni lée te direction du matériel et du transit administratif DMTA waaw nga xam ni moom moo war a jëndi ay oto day direction ba sax duñ ko yëg allahu akbar la ilaha illallah ma ne gars yi jël nañ téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay milliards daal di koy jëndee oto waaw juróom benn yo dong de ñoo jaar DMTA la ilaha illallah 122 milliards yooyu yëpp dañu koo jënd oto illégalement way Samba oto yi seer na tamit yéene kaay ne statut dem ñaajo bi tamit seer na de lool parce que le téeméer ak juróom fukk ak juróom benn ci ay milliards 156 milliards kon le stade ba nar a jar allahu akbar te stade olympique bu Ebimbe ca Côte d'Ivoire waaw juróom fukki milliards dong la jar 50 milliards ñin 156 milliards laa la wax te stade Côte d'Ivoire boobu stade polyvalent la day am rugby di am football di am athlétisme way Samba stade Radisson nga ne 49 milliards stade 26 mars sa Bamako dañu footballé foon coupe d'Afrique ba waaw dama ne la fukki milliards ak juróom-ñett dong la 18 milliards stade de France nga ne le ñu footballé foon coupe du monde ba day 171 milliards la jar ñin 156 milliards te jamono jooju évidence yéen kaay nee na gis nga coronavirus yi waaw yëngal na conseil des ministres ba dee tere naa ne la askan wa Macky Sall gañ fi mu nekk ni de gën naa dëggal la mu waxoon ne étudiants yi nga xam ne nag sénégalais yi nekk ca douane Wuhan gële ca Chine waaw du leen jëli de maar di tali maa la ko wax critique yéen kaay ne jug leen taxaw coronavirus ba chinois yi nga xam ne nag maanaam ñoo dellu soit Ndakaaru ngaay dal jógi lée tax na nag ba nit ñi tiit nañ de les ko yéen kaay ne gis nga ak yellee foog doomu aadama waaw waa Allemagne day wax nañu waa Sénégal seen ñetti dëgg de parce que secrétaire d'état bi lée di Christian Long waaw xamal na ministre du Sénégal ak justice di maître Malick Sall ne ko ak yellee foog doomu aadama respecté ko loolee farata la dëgg la même bu dee sakoon dañuy xeex wàllum terrorisme laa la wax box fobli ne am na rëbës am na ko xaru rëbës de maa la ko wax Hakim day ca duusiya la takee boppam ba dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xale bu yeewu noppi woon lool bàyyam ak maamam bu jigéen day ci juróom benn weer la leen ñàkk allahu akbar yéene kaa gi ne nit nga xam ne dañuy lal ak di jaay ci mbedd mi ne ak fi BRT bi war a jaar waaw tension am na nag ca rond point liberté 6 kale jëlee leen fa du yomb suba de mar day taal maa ne lii xew suba ci àjjuma ji laa la wax kenn xamu ko maître Ousmane Ngom ci grand place ci arrêté bi nga xam ne kon moom la bindoon day nee na gis nga wàllum liberté nag dafa war a ànd ak kilifteef de responsabilité te xoolu république bi de dañ ko war a sécuriser wàllum garange waaw wéru yaram askan wi tam dañ ko war a sécuriser de parce que docteur Assane Diop mi jiite syndicat gi njaboote nag pharmacien ci bëgg sobil ak grand place waaw nee na ay faux médicament ay garab yu bon mais ci biir hôpital yi lañ
ngeen di jaayee mu jeex. allahu akbar la ilaha illallah. structure de santé waaw dama ne la am na benn agent de santé ca Tambacounda waaw mais ay faux sérum antitétanique waaw la doon jox ñu feebar. la ilaha illallah. te jamono jooje parti bu Macky Sall ba dee tonen ni rajax ubbil exclusive yéene kay nañu fi puga del sa yoonu bopp wut say bànqaasu bopp lëkkaloo ak noonu yëngal sa candidature ca suuf waa kër gi ber la waaw wax président Mame Mbaye Niang dóor na Amadou Ba mu wàcc maar di taali waaw Mame Mbaye Niang ne est-ce que yéen mës ngeen a gis kuy woor traître bu mujjee am ndam réew mi quotidien ne xam nga coow di crise bi nga xam ne kon moom la ñuy laam-laamee ne moo am APR waaw Mame Mbaye Niang day tàmbaleeti na liggéeyam ba de il reprend service 24 heures yéene kaay ne dama ne jël ay banqaas te ay cellules yu nelaw ci biir APR waaw Youssoupha Niang day dal dinay tuumaal nag Mimi Touré maar day taali waaw parce que nee na Mimi day samp na ku deelu ndawam ak jigéenam di waajal nag doon nag Macky Sall way Samba yamu ca parce que waa ji ñang nee na gis nga Aminata Touré mi lée te conseil économique waaw dafay jël ay nit ñoo xam ne bokkuñu APR l'observateur ne Mary Teuw Niane tamit day moom nag la waa kër Macky Sall fi mu nekk nii tëggatib ba dee dañu koo ber sax Dakar Times te Abdoulaye Wade day waaw daal dinay dalal nag ambassadeur u Amérique fii ci Ndakaaru Ndiadiel Diop Baba Alé Niang day daal dinay dalal kon Bamba Fall ubbil tribune yéene kay maire Medina ne yéen xanaa xamoo leen ne am na ci ay opposants yoo xam ne day Macky Sall la ñuy liggéeyal yaa jum wala maa jum Bamba Fall ne looloo am te gis nga Macky Sall day projet bi fal ab maire Ndakaaru statut spécial waaw bu jàllee jàppale ne même député sax da leen di bëgg di fal élection député dootul am ci mim réew bu ñu waxee ñu ne xaalis amu fe man Bamba Fall nag Macky Sall nekkul sama noon de waaye bu yeboo ngeen waajal seen bopp parce que Macky Sall day jéem a wutaat troisième mandat cey man Macky ak waa këram yi lée waaye nag Bamba Fall ak Mame Mbaye Niang Mimi Touré ak Mary Teuw Macky ak Amadou Ba nañ xam ne ak lu parti bi yëngu walaay pétrole bi coow li kenn mënu koo fàtte parce que suul gaz du ko tere xeeñ troisième mandat moom dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën a la tëjal jërë ngeen jëf bu ñu gisee ci réew mi am ministre de la république buy arrêté taxi mbàkkalando bu mu doon betteel ndax l'observateur nee nañu président Macky Sall nee nañu dakkal jëndum oto yi bu weesoo ñaar fukki fan ci février 2020 dootuñu nangooliti benn ministre benn directeur général ba chef d'agence muy jëndati bu wata ci turu état bu Sénégal démb la jël dogal bi ci ndajam conseil des ministres yéenekaay bi dañu waaye la ñuy wax ci communiqué ba conseil des ministres ba ne moo tax président Macky Sall nee nañu dakkal jëndum véhicule de fonction yi dañoo woddu wax ja rek waaye lii ila ji dëgg-dëgg mooy président Macky Sall dafa yëg njaaj gu toll ci juróomi milliards gu ci am ndax direction matériel ak transit administratif di DMT ak gi màgget seen jiite mu banqaaso ci ministère économique finance moom la ñu sant ngir muy jënd ay véhicule de fonction di ko joxe bañ nañu ko ba natal ko budget benn milliard ngir loolee waaye dañoo seetlu ñoo xam ne bu ñu soxla véhicule de fonction dañu fi naan ñukk DMTA jënde ko ci budget bi ñu leen jox ngir ñu liggéeyee ko loolee moo waral ci diirub juróom-benn at kese dépensé nañu ci njëndum véhicule administratif lu toll ci téeméeri milliards ak ñaar fukk ak ñaar la Sénégal nañu moo taxit Macky dëgg na frein ba frein na ne leen nee na leen bu ñu fi jëndati ay véhicule administratif yi fi nekk nañu leen saytu càmbar leen ba xam wata bu nekk fan la nekk ak lan la fa nekkee journal bi nañu syndicat de l'administration bi li ñuy gis moo di ay politiciens ñoo ci raxlu ci bokkul ba tax mbir yi demee nii nee nañu it li ñu bëgg bu ñu demee bu ñu moytuwul saafara su nar a jur jàngoro lay doon ndax bu boobaa coowal location de voiture mooy taxaw journal Les Échos xëy taxaw ci xibaar bi ne ñu gundaandaat gi amoon ci auto administratif yi Macky Sall dakkal na ko tey jii di amoon ñaar fukki fan ci weeru février ca lay dakk Le Quotidien moom it xëy xibaar bi waxañu ko neneen moo di Macky Sall gaare na wataye nangu ay caabim téye journal bi boole kook photo bu président Macky Sall nekkee ci biir wata jël loxoom teg ci levier bi mel ne kuy waaj a débrayer Soleil national nañu président national di Macky Sall jël na démb dogalub suspendre njëndam véhicule de fonction yi l'observateur nañu bu ñu moytul nag la am ca Rwanda mu di système zéro wata loolee la Macky Sall bëgg a doxal ci réew mi ku ci soxlaati wata booy liggéey ñu jox la ko nga koy fay ci diirub juróomi at ndax seetlu nañu ne bi ko président bu Rwanda Paul Kagame defee ca Rwanda tax na mu mën a économie juróom-ñetti milliards at mu nekk ci véhicule de fonction yi bu réglé waxi wata yooyee bu noppi moom président Macky Sall na réglé waxi wata ya am ci ARTP ndax journal Libération xëy na bind ne ndaataata lax ak gundaandaat gu rëy moo fa am ñaari bëliit la ñu fa jënd 147 millions la ñu ko jëndee te yamul foofee ne ministère de la justice bindoon na ci budget 460 millions yu mu ne woon da koy jënde ay wata ministère microfinance ne woon moom it dafay génnee 198 millions ngir jënd ci ay wata ministère de l'agriculture ne woon moom it dana jël 118 millions jënd ci ay wata ba ci secrétaire général bu gouvernement bi sax nësaroon naa jël 65 millions ngir jënd ci ay wata libération nañu sanri defin yooyee rek moo fere geñeente Macky Sall ba tax mu ne njëndum wata yi doy na waxi wata yi it sa doy na nañu wax ci li nekk ci journal Témoin ndax dafa gis ne li ñu bëgg ci réew mi mu di tere fi président buy doon chef de parti loolee jëlee ko fi du yomb bu dooni seex la yu taqaloo ñu ne benn docteur mënu leen a xàjjale noonee la fi woon ci jamonoy Léopold Sédar Senghor noonee la fi woon ci jamonoy Abdou Diouf noonee la fi woon ci jamonoy Abdoulaye Wade noonee la fi ci jamonoy Macky Sall Sud Quotidien nañu moom Macky Sall moo gën a lekk coow ndax société civile gi ci réew mi may ñu ko fu mu yekk ak nakam ñoo
ñoo ngi koy ñaq-ñaqal teg ko sox ngir loolee dañ ci Sénégal. Ci xët mu njëkk Sud Quotidien ñu mën faa jàngee kàddu mu Ndiaye Cissé bu ONC 3D yu wal jooja Ndiaye ak yu Ababacar Fall bu GRADEC. ñu tekk benn xew-xewi jamono yu nekk ci yéene kay ñu xëye ca Touba ñeenti xale yu jigéen la ñu fa dogaale xamloo leen dugal leen ci benn tabax bu yeggul. Source A moo ko bind Vox Populi xëy bind mbiri Hakim di benn waay bu dëkk ca Rëbës dañu ko fekk mu pandar boppam xaru ca toilette ya. La Sénégal nañu waaji di Géej Ndour 500 francs crédit moo tax mu rey ab locataire am. Soleil national nañu waaji dóoroon doomam ba mu jaare ca faatu ndax juróomi dërëm tribunal tëj na ko 10 ans. Le Témoin ñu tëj wax ji ak benn waay boo xam ne dafa yore ay photo ki vidéo yu garaaw ci jabari nijaayam di ko ci santaas heure bu xelam nekkee ci jabari nijaay ji rek mu ñëw ne ko soo ma joxul ma dóor dinaa dugal photo yeeg vidéo yi ci internet bi. lu cumul de fonction maanaam daal ki nga xam ne nag moom moo nekk njiitu réew nekkaat tamit njiitu parti politique loolu moom waa société civile lañ ca bëgg moom mooy daal ci nu mu gën a gaawee nañu ko waxtaanee fexe nag ba indi ci ab saafara ndaxte mënatul wéy ci wàllu gi ni mel sax tey jii ci bii di quotidien seq ci waxtaan ak mu Ndiaye Cissé nekk secrétaire exécutif bu ONG 3D Valdiodio Ndiaye expert électoral bokk tamit ci kuréel bii di COSC ak tamit Ababacar Fall bokk ci kuréel bii di GRADEC ñoom ñëpp daal di ñëwaat nag ci lan moo waral ñu war a indi coppite jëmale ko nag ci wàllu gi ni mel beneen poño gi nii tamit dañu koy waxtaanee ci wàllu dialogue politique bi muy wàllu arrêté Ousmane Ngom te muy tere nag bépp manifestation ñu koy amal nag ci xoolu Ndakaaru tey jii ci biir colikaay bi di Sud Quotidien suñu naataango yi di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne maître Ousmane Ngom moom mi nga xam ne nag moom moo fa fasaloon arrêté boobu wax na ko nag jëmale ko ci wàll gi ni mel ci waxtaan gi mu seq ak waa Sud FM ak tamit Sud Quotidien maître Ousmane Ngom di fàttali lan moo waraloon sax ñu taxawal nag arrêté Ousmane Ngom ndaxte moom daal di ne xamle ne xolu Ndakaaru ba waruñoo bàyyi nag ñu fay amal ay manifestation ndaxte foofu bëri na ay kuréel bëri na ay hôpital ak tamit yeneen kërub liggéeykaay yu fa nekk yoo xam ne dañoo am solo te su fekkente ne nag bàyyi nañu nit ñi di fa manifester ba nag dafa naka sudul noonu bu boobaa moom kenn du xam fan lay mujjee loolu kon aujourd'hui bii di si quotidien la mu ca gis moom mooy ne wàllu arrêté Ousmane Ngom bi moom ba léegi coow laa ngi ne cour aujourd'hui bii di waa Grand Place ñoom it daal nañuy taataan ay kàddu maître Ousmane Ngom te mu nekkoon fi joriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi mu fasal ay kàddoom tamit demale ko ba léegi ci arrêté Ousmane Ngom di xamle ne faw ñu daal di jël ay matuwaay ngir gën a indi kaarange ci xolu Ndakaaru dem ci na jëp conseil des ministres aujourd'hui bii di libération mu ñuy xamal ne njiitu réew mi dafa daal di mer ginnaaw ba mu déggee ne am na koppar gu takku goo xam ne nag dañu koy jël ngir di ko dugal ci ministère yi ngir war a mën a jënd ay oto aujourd'hui bii di libération mi ngi ñuy xamal ne ca ARTP 147 millions de francs CFA la ñu soxla nag ngir jënd ñaari oto fa li nga xam ne nag moom mooy ca ministère de la justice 460 millions la ñu soxla ngir jënd ay oto te ministère de la microfinance 198 millions te ministère de l'agriculture 118 millions ak tamit secrétariat général du gouvernement 65 millions la ñu fa soxla aujourd'hui bi di libération du ñu xamal ne njiitu réew mi ba mu ko déggee nag la daal di fëgg ci taabal bi xam ne sax ne léegi moom daal dinañuy dakkal bépp jënd gu ñuy jënd oto ci biir ministères yi agence yi ak société nationale yi aujourd'hui bi di Le Soleil li ni mel tamit la daal di fësal ci xëtam bu njëkk di xam ne sax dinañ ci profité waale sax daal di liñatu bépp oto yi nekk ci biir kuréel yooyu ci biir aujourd'hui bii di L'As ñi bokk ci syndicat de l'administration di rafetlu nag décision boobu nga xam ne moom la njiitu réew mi jël jëmale ko nag ci wàllu jëndum oto yi ndaxte daal mbumbaay gu métti lañ ci nemmeeku woon wante it ña ngay ñaan njiitu réew mi mu gën a liñatu bu baax a baax ndaxte bu ñu jëndulee oto rek ñu ngi koy loué te loolu tamit koppar gu takku lañ ciy dugal feebar bii di coronavirus aujourd'hui bii di critique mi ngi ñuy xamal ne ma ngay tiital nag askanu réewum Sénégal rawatina nag fii ci biir Dakar ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne benn waay moom moo fësal ci réseaux sociaux yi ne am na ay chinois yu bëri yoo xam ne nag ña ngay dellu siwaat nag fii ci biir Sénégal moom moomu sax daal di xam ne li ni mel nee na fa muy liggéeyee ay chinois ñoom ñoo ko moom te dafa nemmeeku ne ci fan yi yëpp daal chinois yaa ngi ñibbisi waat am na kenn sax ku ci jotoon a feebar di wax nag ne diggu ginnaaw gi moom mooy métti ba ñu daal di koy yóbbu ci l'hôpital nee na loolu yëpp nag daf koo tiital moo tax mu daal di fësal ay kàddoom ci réseaux sociaux yi autolikay bi di l'évidence ne kon nañu ko wax de wàllu coronavirus moom mu ngay indi tiitaange fi nga xam ne nag moom mooy ci biir réew mi waltanga caram nag la ñuy jeexalee njëkkee ko ak stade du Sénégal nga ñuy tabax fa li nga xam ne nag moom mooy ca Diamniadio tey ji sax la njiitu réew mi fas yéene nag amal tegum xeer gu njëkk gi wante suñu naataango yi la ñu gis moom mooy ne stade boobu nag dafa cher ci li ñu koy tabaxee ndaxte koppar gu toll ci 156 milliards la ñu war a jël ngir tabax ko te pourtant de boo gisee fa li nga xam ne nag moom mooy te Côte d'Ivoire daal dinañu fay tabax benn stade olympique ci koppar gu toll ci 50 milliards fa li nga xam ne tamit moom mooy te Rades stade de 60 000 places la ñu fa tabax ci 49 milliards ba léegi ci wàllu tàggat yaram ci likay bi di enquête tey ji amal ab gëstu gu yaatu jëmale ko
ci wàllu athlétisme fii ci biir Sénégal ñu nemmeeku ne ñuy yëngatu ci wàllu discipline boobu daal ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar ndaxte amuñu sax fu ñu dawee ci ni mu waree fédération bi leen ëmb tamit amul ay jumtukaay ñi nga xam ne la ñoom ñoo nekk ca ministère des sports faalew ñu leen te pourtant fii ak ñaari at réewum Sénégal dafa nar a dalal Jeux olympiques de la jeunesse te ñaari stade yi nga xam ne nag moom moo fi baax dañu ko tëj loolu sax moom moo tax ba nguur gi taxaw na teem ngir ñu daal di tabax stade du Sénégal li moo nekkoon ba tëjukat yi li gën a fës ci biir julikaay ji ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm